kon deg ngeen cadeau yi nga xamne mo joge ci serigne mustapha mbake mohammed jaar ci rakam serigne fadou mbake mom serigne mbake mohammed jëm ci serigne abdou fatah ci adiyé yi nga xamne mom serigne amadou ndiay leral legui deg ngeen tamit cadeau yi nga xamne mom serigne abdou fatah tontu te jaar ci serigne ousseynou ngom lepp rek di woné and go xamné njabot gi and nañ ko benno go xamné benno nañ ko kenn ku nekkit ka nga wara jox kilifa ka nga wara def kilifa def nga ko kenn ku nekkit ka nga wara liggeelo nga ko ba mo waral serigne bi bi mujju bo ak serigne ahmadou mokhtar ci ubbi juma ji ci 13 mars 2009 dafa dal di yenn ci tawam jeuriñum serigne mustapha bakay mohammed yegal ko mom itam mu yegal ko cheikh sepp ñu def ci jëf ju tal ni gi nga xamne mom lañ ci def serigne bi rek bu mu ñaanale mbolé mbono fi dafa and ak serigne fallu ak mbolo mi ñew gis addi ni mu tollu lool lepp rek nak di woné rek mbekté mo xamne serigne bi bëgn nako ci ak liggéey bu reuy bi nga xamne serigne mustapha liggéey nako ci bis bi and ko ak rakam yépp and ko ak talib yépp ak cheikh sepp ba mu rafeti ni ci kanam serigne bi fata te mu jotli kaddu yu rafet yi mu jotli ak cantu yu reuy yi nga xamne mom la jotli te lan lepp yaakar naye la cey lawé di ay njariñ dana fekk julit ñepp fañu nek fuñu mëna né rawat na talib yi nga xamne ñoo yaakar kër gi yaakar serigne touba kon non ngeen gi serigne bi mu taxaw serigne fallu di gis addiyé ni mu démé hadiyé nak ngir la mo xamné du gan ci yoonu murit modi leggel sepp serigne jox ko ay addiyé mu ñew gis addiyé sante la ci ñaan la ci lolu wax deug yalla lu ñu meen la ci yoonu murit motax serigne abdou mi ngi ñaanat ngir woné rek mbektem ngir woné rek xolam bu sedd ci jëf ci reuy gi nga xamné doomam tawam jëwri ñam serigne mustapha mbake mohammed def nako ci bis bu mag bi nga xamné mom lañu sentu moy le 13 mars 2009 muy bis bi nga xamne ci lañu wara ubbi jumaay tay waye lolu itam nak dafa tollo won ak bis bi nga xamne ci lañu don setal tay muy le 6 mars setal bo xamne serigne abdou fatah mo ci joxewon digal ngir talube yi ñewa tay gep ak liko wër ak wa touba ak fepp fu talube ne te man ko ñu ñew setal dekk bi ngir wajal nak julli bu reuy nga xamne mom lañuy waja ubbi muy julli jumaay tay kon non ngeen gis serigne bi mi ngi andat ak serigne fallu di delu ci kër bi ki gëna bu ko jëbale addu bi billahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman innani usbil ilahil mu'in min jamil asa wa kull إنني أوصي بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين سارف الهمة لربي تعالى راجيا صحيح بما ماسكا بالكتاب ما صدرين بيد القائد البصير المهين وهو عزي ورفعتي وكنوزي وبي أرتج القياد الهروني من به رام رود صعب عنيد قاده تائع له حمرني وهو فقري وعروتي وجليسي بأحاديث ذي المسايا المكيني أحمد الحامدين أحمد قوسي و
ولربي بزاوة الكركن. يا إلهي هل صل وسلم مع آل له وأهل اليقين من ذهاب التبتل لوكيل. فإني بذنوبي مقابل في سجوني. ربي إني عبد كثير المعاصي فالمعاصي حي وبائي وسيني. ربي إني ربي راقني رم شاني زكي للنون قبل بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى njabotuk serigne touba gi njabotuk l'islam gi yep ci rew mi don nañ ko def ci taif nonu itam le serigne muntaha mbake mom serigne cheikh mohamedou bachir ñewé set ci serigne abdou fatah mu itam bi mu ñewé ba gisé ak serigne bi dafa dal di jabar ak ci barab bi nga xamné fa le serigne mbake mohamed teud donon xaritam donon wëlleerem donon domam donon ko xamné ku mu fonkon la waye serigne bi fonkon ko lol da xam ngeen serigne muntaha mom mo tagon xeer wi ndeuk ci juma ji yalla dogalit mu taxawé serigne mbake mohammed lolou mo waral bi mu ñëwé ni mu def moy bi mu gisé serigne abdou dafa dal di jabal rek dem ci barab ba nga xamné fa la serigne mbake mohammed teud ñaan suñu borom yok ay leeram ñaan itam suñu borom def jamm ci rew mi dal di delu ci nak and ak serigne abdou visiter juma ji nga xamné mom ci bopom ci digelu serigne salium khalif general de mouride mo tegon xeer wi mu and ak serigne bi nonu di xol liguey bi ni mu demé wax deug yalla mom itam mu becc ci lol rafetlu ko lol mu yem ko lol itam xamné li day sagu diine la waye sagu yoon wala itam dana tax kep ku fi ñew da nga wet l'islam waye itam da nga wet yoonu mouride da nga xamne liguey serigne touba bi tag kanam rek la am
waye amu tag gannaaw ndax liggey bi niñu ko xamé liggey la bu yéné liggey la itam bu mouride manam bo xamé ni lepp dafa téggé ci kaw xam xam ndax buñu waxé mouride nu li ci djublu moy lepp lo xamé dafa téggé ci pastif ak ci xam xam loolu liñu tuddé lu mouride motax sëriñ bi daf ko tégg lepp ci ab xam xam tégg ko lepp na ci pastif ak ak dog ndax xolam mo doon lepp lo xamné mom la fi magam ju bax ja bayyi té seen wayjur yu baxé nalan ko mu agalé ko nonu lako tambulé and ko njabot gi yépp ñu leen ko waxé ci jëlbeen gi andi mu rafet ba juma ji xey soti ni motax du mu soté itam l'islam yépp dajé nañ ci yoonu yépp dajé nañ ci ngir sargal ko ci liggéey bu reuy bu mu liggéey té liggéeyal ko l'islam liggéeyal ko serigne touba da serigne touba da ko fonkon julli la serigne touba da ko fonkon juma la ko fonkon jakkal ndax xam ngeen ne barab bu ma sa dem lum fay lumuy gatt lamuy jëk def moy julli ñaar rakala bu jëk def xam ngeen ne julli fonk gum fonk julli mo waral biñu ko yobbo ci geej gi kenn ku nekk ci sa bobu ñepp degg nañ ko ba julli joté dafa sanni ab deram ci bir ndox mi dal di julli waye lool nak serigne bi netti nané defewuko ci genn kiman defewuko ci ben xarbaax dafa xamné mom ab jaamu yalla la bo xamné sun borom da ko digal te itam geej gi jaam la né mom geej gi mënu ko labal suko sun borom joxum digal mu wakir lu ci sun borom doy loko xamné lepp lo xamné sun borom digal nako ko war nako def kon geej gi ni muy jëfé digal mom nonit la wara jëfé digal ya suru ko sey jëf xam ni tubaraka allah ahlaw xam nañ ko dé mom alors suru ko sey bu yidi suru ko sey bu Amin. Julli momu ak fi ko sun borom tek momitam ñomitam ñu def ci seen kem tayal katan gis ngeen serigne muntaha nonu bi mu duggé ci juma ji and nak serigne bi nak wax deug yalla ñom ñep seen xer kanam nga def ci gis mbette di ci gis tamit banex bo xamné da ngay xamné ñi l'islam rek mo leen ñor kenn du gis seen mbette kenn du gis seen xer kanam bu leer nurut da nga gis rek né l'islam sigiri wuna l'islam deugna l'islam yëkëti ko na kon loolu moy mandargal liggéey serigne touba moy mandargal tamit liggéey waaka serigne touba té loolu yëp lañ ci nekké fo ci dem ak fo ci demut loolu rek mom lañ nekké jamono ju nekk xana ñuy ñaan def suñu borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamné moy borom katan mu yagal leen fi lool ba li nga xamné mom lañu misër yéne ko liggéeyal l'islam yéne ko liggéeyal serigne touba ci yoonum wi ak ci dëkkam wi ñom ñep ñu am katan gi ak tal gi ak wër gi ba def ko ni nga xamne non lañ ko bëgge té and ko ak ñun nak and ko ak tal gi yépp كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميعاده
ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض كنتم تكتمون بس نونو سيرن منتخا مباكي مو نيانو سيرن عبد الفتاح ngir delu Touba nak bele tre wala taqrabu hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin fa azallahuma ash-shaytanu 'anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din 'adu wa lakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا ما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون كي فيزيت يوي تاميت وا كير سيرن فالو باكي كي ديغلو الشيخ محمد الامين بارام باكي كي نجيتو سيرن عبد الفتاح باكي موم سيرن فالو نيومي تام ci le 7 mars ci li ñu ñëw ngir sét ci Serigne Abdou Fatah ci liggéey bu reuy bi nga xamne moom la liggéey and ko njabot gep ñu gis ne Serigne Abdou Fatah bi mu ñëw and na ak wa ka Serigne Fallou
andak mamor mom serigne fallou andna ak serigne murtada waye andna tamit ak serigne abdou samad andna tamit ak domam yep ñu ñew wacc nonu ñom ngeen gis nonu ñuy wacc serigne bi yabal ñu len teru andak ñom tamit ba ci buntu batima bi serigne bi gatanduko andak mom dugg ci bir wax deug yalla ñu jot lenté ay cadeau tiant cadeau yu ngeureum cadeau yu mboko ngeen gis nonu serigne bi ñu nonu di yek serigne bufta gatanduko nuyo ak mom safanté ak mom sargalanté ak mom ngir mboko bi nga xamné mo am seen digënté té sun borom dogal itam ñom ñaar ñepp ñu bokku tuddu Abdul Fattah lol nak du doon lo xamné lu yéme la ndax mboko gu nek da fay am xarito ci biir yalla dogal ñom itam seenu mboko ak xarito ju juddo ci xarito go xamné itam wax deug yalla kenn ku nek ci ñom yaang koy suxat yaang koy dundal ba lolou mo waral serigne bu fata wax ne day jitu ci ngir xol ci digey bi and ko ak njabotu serigne fallou gi nga xamné mom la andal ñi mo andal ñep ñu ngi nuyo serigne bi di len présenter njabot gi mu andal ci téwaayu mbokk yep ñu and nak dugg ci biir nuyo serigne bi nak waxtaanu gatt am ay adiyé yo xamné xam ngeen adiyé yi kilifa yi len da ci gënta mag alcorane len nit da ci gënta mag parfum ndax dafa bok ci nga xamné serigne touba da ko fonkon yenenbi sallallahu alayhi wasallam fonkon ko motax lolou moy adiyé ñu gëna fonk ngir diko joxlanté ci seen biir motax wa keur serigne fallou bi ñu ñëwé non lañ def ni nga xamé né non la ko wa keur serigne bakhadir defé non la ko wa keur serigne chaye bu defé ñom itam bi ñu ñëwé lañu jëk def moy daldi ubbi tamit jang ko ñaanal serigne abdou fata ñaanal julit ñep ñaanal yoon yep ngir liggéey yuri yi nga xamné ñom leen mom lañu liggéey yep massé antu yep massé soti ci na mu gëna rafété ci na mu gëna baxé ci na mu gëna yewel serigne baangi nonu ak abbi yi mu andal serigne bi diko ko jébal ci kanam mbokk yep nak nga gis ci yeen xar kanam yi mbekté mo xamné dara mënu ko wécc na xam ngeen ni ak mbokk sun borom moko sak muy kenn ko xamné ya sét fa nga bëgg bok nga bok fa sun borom moy sétal ku nek ñinga wara bok bokal ak ñinga wara soxi ko kon kenn ku nek ku la sun borom bolé nak bolé bokalé da nga wara bok ak mom lool nak la wakar serigne touba yi serigne yettal len di jamam xasi deug tuddu waka natam neena ba ñak ci bayil ñoko lool ab kha salam al karim samadi ala nabi wasilati muhammadi ala nabi wasilati mom ab kha salam al karim samadi neena suñu daal dajul suñu ñaari bop yi am luum de mak mom té ñom ñep rek nak té lam wax leen ko dey digën ko mom kon loolu digënté bu sori la lu ne ci bal neen serigne cheikh mbacke sama mag du bax ja yal dool leram damay wax watu wone sama bokk yi xamnañ ko dama nan ñu bokk serigne touba ñep jikko mo ci lay serigne cheikh mbacke la joray ndax ak matam cheikh cheikh serigne mourou moussa mom cheikh modou fall yal dool leram da na wax ni serigne cheikh man nga fekk sal bi dugg ci bir mer bi wekki bu mom genn du loni fo boy dem dool fo dem soy demé tam dool na fi nga liggéey fo dem alla ji mi natal dama lo xewon côte d'ivoire nen mbokk bu fa ñewon ñew am fa wër ak nangam bim ñewé am fa togué wër ak nangam seigne cheikh ñew bi serigne bi ñewé mu daal ne alla jémé xamna ni man day manam sama bi da nga war mom da na seigne bi ñew na ñu da ñew ci man doot ñew yalla dama seigne am fa ñaari fan dañ ñoon di daayira ñi daayira ko daayira bi jaar rek waaw boba yow jamono à l'époque 500 000 francs yow jamono bañ ko tégué ci amulo bi seigne cheikh takuni ba nga xamé ni gaay yeulou daye dem nañu mo wolu serigne bobé mudik mudik amulo ko ko ne ko nak da ngay dal yeulou nak bobu bo le ci dëkk bi day sang té lolu diko jël lo xamné ji kërëm ku do won mom bo fekk ba dajé sa bokku mu la jégué nonu
dañ fay gëna yag ci dëkk ngir mu gëna mëna ben way da ko wax ben bis nako yow de señ bi li nga wote ñu bari moy lo wax def mu lool yalla ko fay du mo wax li nar li barkal jikko ji te ci kat sun borom bi mi tagal def sallallahu alayhi wasallam teggu ko ji ab dudd teggu dara ñu ko lako tag yow mi nak li la ñaan moy sa jotaay bi yag ñu koy ñaan ci dara ji khadim mustafa barki cheikh modou fadi mi kan mo mo cheikh modou waji ko xone ko tudul dekk bi mu jotaay bi yag lo ndax kat jokkale nga da nga jokkale bokk jokkale galib lool na yag lool ndax seydou ko rek mu dindi ndax ndax ñi ñep ku ci nak bima la waxe ñu dimbu dama bëgg ñu dem tayib bokk yëpp dañu dañ ci and sawar ci ngir so mel ga tuddi kon nak yalla na ko mbon jagal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu liñ ci dal rek moy mom li sosseru bi tay yeen ñaar moy jamono yi ñi upp tej école daru khodous bi waaw té muy ubbité ko bu neex go xamne yeen ñaar yeen ko andal señ mo yebal na ñu jité ko ñu and ak señ mo taw ñu ñep ñu fekk ko kër bo jitaay la bo xamne dafa fatali ko la bo xamne bi ci seenum jitaay ci la jëkke waaw jitaay bu yagge non ci la jëkke ci yeen motax mu fassante ko leer ko xamne gi wax na ni fu ñuy dem ak ci yow rek fogu ma and ak ñoo ñew set seen baaxa baaxa ñu ngi téwon bo ñom ñep waaw yoy nga def ko ba ñu ci kër bi lam waaw ñom ñu ñoo téwon baaw ñoo téwon waaw tuwal kan yalla yalla way ñu koy fatali ko baaxa baaxa ba di ci sante baax itam ci tuddu buñ ko tuddu won señ fall waaw yow بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله سيدي عبد الفتاح سوي جير سيدي عبد الفتاح مباكم سيدي فالي لون نير مي ناي نيو ما ديب ييب اك مbolo mi mu andal yeb di la nuyu tam ci turu sawaye jour di serigne mohamed lamine bara mbakem cheikh mohamed fatal da wax ngeen lol ci is bi ngeen fess sel la mu ne serigne abdul fatah wax na ne beg na lol ci ñew gi mu ñew tay ngir setti la ñu am yottam du lol ñun ñi di njabotam and ak mom ñew ci yawi beg nañ ci lol ndax ak bokk mom rafet mo dox wax rek likoy rafetal moy dox ko ak wax ko te moy li tay ñu mësna ñu gërem néna mësna ñu mës nga ñew yow ci bop sababu kërëm ñi and ak mom la woon mu ne bobu ñun ñi and ak mom ñew ci yawit ñun la woon ñu féké ko xam nga da nga ñew kërëm xamal ñu ne ya nga ñew kërëm ñew téw ci téw ci fa mu ñew téwé ci ko ngeen jottu kaddu yu rafet ngeen jott leen dafa ay kaddu yu rafet ngir dembu ndax sama sax Seyd Fadilu mu ne digënté Cheikh Mohamed Mustafa ak Cheikh Mohamed Fadal lañ nekkoon Seyd Touba ñep xam nañ ko lañu nekké won ak Serigne Touba ñep xam nañ ko lepp rafet té loolu lepp rafet lol nak mo tax tay ji mune lolay it mo tax tay ji moy dox it ba tay ji ndax bokk gis nañ ko mom mi ngi cheikh fatah wax ni cheikh mbake xatama bu baax mom mi di cheikh abdul fatah serigne cheikh mbake magama won xaritama won bu baaxa baax na mo batay dem lu gori wa gamoji ayon and nak momit ay yon dem lu gori fa gamoji man mi at ma ñeke di wër ci rewmi ne mune at mam ñeke jog di wër ci rewmi ñaan la fekko fa moma jaarana fofu fek len fa dem jaarem serigne mbake fa serigne cheikh mbake nuyonté mom ba jam banou fi nuyonté mom ba garé mom da ngay fanane ba suba né mo wax mané da ngay fanane ba suba dé mo téyé mo fanane ba suba né na mo téyé ma fa ma fanane ba suba mo ma fi sa kër mo wax mané ma fi sa kër lo nek nako yek lolou defal namako té lolou defal namako mom serigne cheikh té musuma ko wax ni té néla musuma ko wax nit té gi dal ak do wax tay gi la ko musa wax subhanallahi begg na lol serigne abdul fatah néna begg na lol ngan gi ci ngan gi teranga bi ak teranga bi ak yeg bi ak yeg gi ak wat barab bi ak juma yi nga xamne ko liggey ak barab bu tedd bi nga xamne moy juma ji nga xamne dang ko liggey ngir motali yene sama jubax ja serigne mbake mohammed ngi tambali won mako tambali won yalla dogal mo ci liggey yalla dogal mu wacci ab liggey wotu gannaawam nga wotu ko gannaawam yegale ko ak lay waxan wi yegale ko yegalin wo xamne wi yema bindef yeb ndax wo ken ni dama yegal juma ji ni ma ngi yegale juma ji sa pastef ci serigne touba ak serigne mustafa ak cheikh mohammed mustafa ak sa wajurwa serigne cheikh mo la jappale ba juma ji yegg ni tay bako fi ñew ku nek da nga yemu ndax juma ji tol ni ak li nak ci matériel ak li ci nek ci matériel sa pastef yeggale ko melni te waxo ko ci radio yi ñep deg waxo ko ci télévision yi lolu bari wu la am ba taxna yegg nañ ko baax baax yegg nañ ko it bu baaxa baax xamnañ ne kuy bokku day wala mudit talibé wala mudit julit su fi ñewé dana xamne jëf nga fi jëf ju mat waye ki tax nga jëf ko moy sunu borom
yunus sallallahu alayhi wasallam ak yunus bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam bi khadim rasul ak jemi khadim rasul ak jemal cheikh mustafa ak jemal cheikh muhammadul mustafa wa karam ak jemal serigne cheikh ak njabotam nala worne de lañ lay fay lañ lay fayé nak su ñof dana kawé sa ñort té tégal la tay ji lay doon ëgal ak sufata bëgn na lool seigne abdou fata bëgn na lool wonani kër gi kërëma waxnañu kër gi kërëma wax di wax kër gi kër gi dem su kër su kër kërëm gi mu nekk sa kër ñi dem su kër ñun ñi itam suñu kër nak no bokk jamono nak no bokk jamono kon nak li gëna rafet kon li gëna rafet modi nan nan dox rek modi nan doxante rek seigne touba li da bëgg ci seigne touba di rek la bëggon ci ñun nak ko nekk ndax kenn ku nekk ci bi defal lo xamni serigne bi defal na la lo xamni li man nga tok sa kër man nga tok fa sa kër baña genn baña genn ci waye nak do gënal daxal ko la ko ci gënal ci daxal ko mo def ni rek moy doxalante gi rek dox bok dox bok li ke bu ko def li ke buñ ko dé def yak ka di li ma def dara do duñu am yoon buñ mëna jaar def dara ndax bokku yoon buñ andi ndax bokku yo xamni and nañu wara andé bu seytane joggé teggi da len di teggi seytane la ñam yakal modi seytane ñam mëna yakal modi bokku daxal ko bokku yu umpante rek way alhamdullahi rabbil alamin binu yalla bolé bok gi rafetal ko señu rafetal ko na jërëjëf kon na jërëjëf ngi lay ñaanal no ngi lay ñaanal khadim rasul dara jey khadim rasul barke cheikh mustafa barke cheikh mahmoudul fadal jotaay bi yag lool yalla yagal ko lool nga tok fi ba magat liggey yo xamne ñewugul liggey fi liggey yo xamne sax ñewugul ci kanam tambale goko te lol lepp sans borom man nako yalla nako def yalla nako def ci barke seigne fall wa salaamu alaykum wa rahmatullahi kon nak ci nonu rek ñu wéel li nga xamne moy visite yi ak ziarante yi nga xamne mom la wak serigne touba yi don amal ci tay ak jabotu l'islam yepp nonu itam xam ngeen ne serigne bi kon mo ngeen di gis nonu mu and ak serigne abdou fatah mom serigne fallou and ak serigne mortala mom serigne fallou and ak mamor mom serigne fallou and ak serigne abdou samad mom serigne fallou ak wakar serigne fallou yepp serigne bi len digeent nak ngir ñu dalu nak ginaaw bo xamné ni sét nañ liggéey bu mag bi nga xamné mom la fi serigne bi fa tan barké def te serigne mbacké mo xamné tambali won ci kanam tuti itam dañ leen won dik go xamné serigne mustapha cissé bu pir mom itam ñewon nako fa mom itam sét ci liggéey bobu ndax serigne abdou day xaritam di wëlëreem muy mboko nga xamne rek mom la wajine jep mboko wal islam jep te lolou don lo xamne alquran moko santane ndax mo ne innamul mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum lolou nak lañuy dundal ba tax kridine yep yekati seen tank ñew fofu ci tayf fekk suñu serigne abdou ci liggey bu reuy bu liggey gis ngeen nonu serigne mustapha cissé du pur muy nuyu ak serigne abdou fatah ak ñi nga xamne ñom la andal ñep serigne bi leen pré diko présenter serigne bi wax deug yalla mo ngi taral li du rafet la li du sedd xol la mo tamit wax deug yalla do ñu salaam wax ne seytane kenn ko fexel waye suñu fexel nak ñep rek do ko leen mëna dal lool motax jëmatu l'islam yëpp di taxaw ci jamono ju nekk ak lu jafé jafé yu bari ñu surmonter ko ngir suxat ben gog nga xamné mom la leen l'islam sant te yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam bayam ci aw laaj mak ñi nga xamné moy mag ñu bax ñu tuddi ci ñu tam dan ko dundal ba ñi ñu fi bayyi itam loolu lañuy xol loolu lañuy suxat bu mo waral serigne mustapha cissé bu pir ñew fi tay ci tay tek ci mbokam serigne al fatah bakki di sét ci bi bi nga xamni mom la mo tay ni ati ilan nur wa inna allaha bikum la raufur rahim وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي
قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا waye naka nonu itam soxna khadi fatma mi nga xamne mo mak ci domi serigne mohammed mustapha yi ci tol ni man nañ ne itam mak ci seti serigne touba yi mom itam di rakki serigne cheikh amadou mbake bok ak mom lepp mom itam nonu la fa ñewé momitam mu ñew ci set ci domam ci liggey bu reuy bi nga xamne mom la fi liggey momitam xolam seddu guy ngir xam bi mu xam ni dekk bi nga xamne way juram cheikh mamadou mustapha moko sanjon te jullu won ci liggey serigne touba nal yi mu fi beggon yep te juma bokkon la ci domam ju bax bi wala setam bu bax bi agalen nako ko يوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير وايتام سخنا باكي موم شيخ محمد المصطفى موم تام نيونا فا نيكو سخنا خدي فاطمه دافاي ام في مبت لول اك بانيخ ki liggey bu reuy bi ni mu demé ci dekk Cheikh Moustapha bi billahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhim al-amad faqasat قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم
waye itam soxna bali mbacke mom ba seigne taxaw balla mom mom cierne ibra fati mom ñew na fa ngir set ci liguey bi nga xamne mom itam mom la cheikh abdou fata motali serigne mbacke mohammed tambali won ko waye itam serigne modou bara mbacke mom serigne khadim modou bara kenn ku nek xamna digeunte cheikh mohammed al amin ak cheikh mohammed mustafa ñom ñoo bokk lepp serigne cheikh mbacke mi nga xamne itam mom la yalla dogal muy kilifa daru kudus ak fi nit te digam ak serigne abdul fatah ñepp xam ko digam ak serigne abdul serigne ahmed al mukhtar ñepp xam ko digam ak yoonu mourid yop ñepp xam ko mom itam serigne khadim modou bara serigne modou bara mom serigne khadim modou bara mom itam ñew na fa mom itam ci digal serigne cheikh matlay mbacke lool lepp rek ngir xam la ne daru kudus ak bi nit genn kaddu la ben baat la namu amé won ci jamono serigne modou sak cheikh mamadou amin amé won ko ci jamono serigne cheikh mbacke ak serigne modou bara ci jamono serigne cheikh mbacke ak serigne abdou aziz jamono serigne mbacke madina ak serigne kon la ñi ñu fi bayyi itam diko suxat kenn ku nek fasiyene loolu la mag ni baye nga yok ko taral ko rafetal ko gën ko fom ba bokay dello day yok way dara ci wagn يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كان فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن والله خير
billahi min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim barakatu shaykhul qadim bokk yi batay ñu ngi fi ci tayf di jublu ci bis bu mak muy aljuma le 13 mars waye ci le 12 bi di alkhamis nga xamni alhaji mohammed lamine bara khalifa general de mouride ci la wara ñew tayf set ci liggey bu reuy bi nga xamanteni ni mom la fi njabotam gi def da defal ko ko ndax lepp mom la war mu doon liggey bu am solo waye bi nga xamanteni señ bi tollu na ci waji ñew señ abdourahmane mbacke nga xamne moy jeewri ci abdul fata ak mbolim jabotu señ ci ahmadou mbacke gep and nañ dem darul bayda ngir tertu ji al hajj mohammed lamine bara señ abdourahmane and ak señ moustapha mbacke assu ñu wax señ ngeñ assu ak señ moustapha mbacke amerique ak it señ yousou mbacke ak mbolim jabotu señ ci ahmadou mbacke gep dem ci buntu bayla ngir tertu ji señ mohammed lamine bara khalifa general de mouride lolé lepp itam lami firndel rek moy demb rek lay fatali nit ñi muy ci sanci ba ci 1939 dañ koy sanci la fi cheikh mohammed al fadel ñew and ak sey habibou bakari Cheikh Mohammed Al Fadel ñew and ak sey Habibou Mbacke and ak Serigne Mbacke Bousso bi ñewé itam ñoo tuddu dekk ba sey Fallu tuddu muy beytam yu siw yoy ñu wax ya ta'ifan yakhsa nawa'iba dahri lusbil khalifati al-mustafa fi ta'ifi loolu tay li lool rek lay firndelat xolé ko ci biir dekk bi and nañ ci mok Cheikh Mohammed Al Fadel julli fi ñen ci julli farat kon suñu fi taxawalaté juma Cheikh Mohammed Lamine joge Touba ñew lola rek lay fatali lola rek lay firndel muy taxaway yu yag yo xamanteni ni mag ñi don nañ ko taxaw demb ak jotaay yu am solo yo xamanteni mag ñi don nañ ko xek demb ak relation yu am solo yo xamanteni ni war nañ ko fatali ko waxtu wu ci ni ci and bu rafet bo xamanteni ni jaw yi ñoy andot nañ ko di leggel Serigne Touba ci tol bi nga xamanteni ni Serigne Diop tambali won te bayili ci war ko taxaw lola rek moy continuer mu melni ki li alquran di wax rek manan shamin ayatin aw nun shi'ana bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna allah ala kulli shay'in qadir muy lepp lu len tamal wala lepp lu ma len defal ba ngeen japp ni lanen lu ko gën amut wala lanen lu melni mom detu am ma jele ko fa indil len lu melni lola wala lu ko gën lola moy jotaay bi nga xamanteni ni cheikh abdou fatta gën defar ma taxaw nako ci deug bi di tayif ak taxaw gi nga xamni Cheikh Mohammed Lamine Bara taxaw nako njabotu Serigne Touba muy taxaway demb yoy rek lolo rek lay fatali lolo rek lay dundal ndax taxaway la yu am solo yo xamni ni mag ni taxawon nañ ko demb njabot gi ñu fi bayyi tay itam lolo moy seen taxaway mu doon bisu mbekté bo xamni ni ci xolum mu ni yépp la ne doon itam teway bo xamni ni aduna bëpp safo nañ ko ngir taxaway bu dundal demb lay doon kuy fatali lu bare bare la ci eswar ndax taxaway bu Cheikh Mohammed Al Fadel taxawon ci gannaaw magam fi di Cheikh Mohammed Al Fadel taxaw bo xamanteni taxawon nako def yittem jep ci sambu jabot bi mu don taxaway yo xamanteni non la ko Serigne Fallu continue won lola taxaway la mu fa sepp bo xamanteni don nako gay ci jabot bi taxaway lay tam bo xamanteni don lay baye ko wax tay ci toge ba tay doon Cheikh Mohammed Al Fadel fekk ci jabotou daru ko dos gep fekk ci wutiou ko fata way jabotou daru ko dos gep la fekk kon nañu sey fallu mo ñew ko Cheikh Mohammed Moustapha ñew gam ki ñewon tut dekk bi and fek mom ñeen fukki julli farata suñu fi taxawalaté juma ki fi nekkal Alhaji Fallu nekkalat fi Serigne Touba ñew ci jotaay ba loolu day melni lawon demb rek loolu mo feñaat loolu itam bokku na ci yi nga xamanteni ni gon nañ jabot gi di ko baye xel waxtu wu ci ne muy relation yi nga xamanteni mom la jabot gi doon dund dem ko gisee da ngay seen jabot gi joge ci param mbolem jabot ak Serigne Touba gep Serigne Modou Gabou Serigne Modou Mahfouz ñoy ñep fenn fu ci ne way ne rek ñu ngi def ñu ngi ñew ci dundal jotaay yoy yi ndax kenn ku nekk fekk ci na Cheikh Mohammed Moustapha fi ci sanji bi ci wajur yi ñi nga xamanteni ño fi nekk tay
kenn ku nek sa wajuru fekk na ko bi mu don barab bo xamanteni la taxone cheikh mahamoudou moussa sanci ko moy liggeel jaamu yalla ak liggeey lu lew lo xamanteni dana ko def ci liggeey seigne touba bi mu ko batte lolu moy juma ji lolu rek mo don taxaway kon dafa melni tayf limu representer moy liggeey ak jaamu yalla kep le representer ci dini kon juma ji symbole la bo xamanteni lolu rek lay wone waye dekk bi itam symbole la bo xamanteni lamuy wone moy barabu liggeeyu kay la fagu lu lew luñu meuna jaamu yalla barabu jaamu kay yalla itam ngir mandargam jaamu yalla mi ngi fi barabu benno la itam ngir juma lolu lay representer ci yoonu mourid lolu lay representer ci l'islam kon yoy moy taxaway yi nga xamanteni ni alhaji mohammed labib taxawé nako ci alhamis le 12 mars ginaaw buñu né suba la ouverture bi ngir xamni bisu ouverture ba dana xat xataay bo xamanteni ni su ci ñëwé yef yi dana gëna déborder mo taxam bu jitt ci alhamis yi nemmi ku njabot gi won leen bektem fédjal leen itam ak jappam ak ku yittem ak safo jëf gi nga xamanteni ni jëf nañ ko té xamni lepp mom lañ koy defal mom mo taxaw taxawayu señ bi lepp ci santé yi ci yoon mourid mom moko war le kon fepp ku ci way japp mom koy defal tax mu bayyi yitté yépp ñëw ci téw ci barab bi ci alhamis ci ngoon assalamu alaykum wa rahmatullah عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكني وجسدي عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكني وجسدي ناجيت سنعة العزيز بالفضل معذور النفيس ولي كان في عظيم وكان من يمه سبيل نهى بتوهيد الأهات خلفي رب المنتخب ولم يكلني لأهات في سفري وبلدي إلي خاد في السفر خلي وعيتي في الشفر مستغنيا عن النفاق بجنبه في قلبي لم ينهني مبارز وفيض ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأحد لم ينهني من اعترى أو من لخلفه مرى ولي يقود في القرار ربي ما لم يهدي علاه كان لي بما يبقي سلالا سبما خطا ولي قوتا بما فاد وخير القديم بكي طالبي نين تيولو توتي نوي سانت يالله بو باخ باخ سي جتاي بي دي جتاي سيرن توبا خادم رسول mu ñew fi ci beutam mom mom bis bi mom mom jabot gi li mu doon defit dafa laxaw rek diko jëfël serigne ahmadou kon mo yëkëti kaddom jëme ko ci serignam bi di sunu serigne te ñu ñaan sun borom tabaaraku ta'ala mu yagg fi lol te wër mo wel nak señ bi baat yi li mu nuru rek muy barki dem bima señ bi yone señ abdou samad boussa daf ma wax ni kéré bi cheikh mustapha wacce liggey gouverneur général ñew ci serigne cheikh siaré ko ba nuppi bimu ñew ci serigne fadilu nana dafa wax serigne fadilu niko wa man dem bakkeli ma jaaxal moy yow dama la xammi wu doon dano xamanté wut néna Serigne Fallou li niko dama néwon ci gannaaw sama mag rek dama nékkon fi mo wara nek rek loolu ñu alhamdullah rabbil alamin ci jotaay bëpp muy sédéni loolu mo doono naka jek taxaw Serigne Abdou Fatta mi ci gannaaw seen taw bobé seen xarit bi Serigne Mohamed Mbacké luñ ci mësa défé mo la xay duñ ci jité kon kaddu yi mo waron am mom mi ngi ci Serigne Ahmadou Mokhtar mu yoni ko itam doomam ji di Serigne Cheikh Aliou bismillah assalamu alaykum serigne taddibi di khalifatul aam li taifatul muridiya cheikh mohammed lamine bara serigne ahmadou mokhtar ak serigne abdou fatta ak njabotu daru qudus yep waaw serigne bi serigne cheikh ali mini mi ngi yekati kaddu ci turu serigne ahmadou mokhtar mi ak turu Serigne Abdou Fatta ak turu njabot daru fudos gep di fek njabot di la ziaré bu baax nu mi ngi lay ziaré bu baax di la wax dalal jamm ci bëreb bi nga xamné di la wax dalal jamm ci bëreb bi nga xamné sunu mam ji baax ji cheikh mahamadou fadal sunu mam ji baax ji cheikh mahamadou fadal mo fi fekk ci won cheikh mahamadou mustapha mo fi fekk ci won cheikh mahamadou mustapha ta ñom ñaar serigne touba
boole won len serigne touba boole won len ak boole jagle ak boole jagle nimu fanke domam yep itam nimu fanke domam yep itam cheikh mahamadou fadal cheikh mahamadou fadal tuddu dekk bi tay tuddu dekk bi tay tay ji defena ne neexna lol tay ji defena ne neexna lol bok na ci liko neexal bok na ci liko neexal moy sa jotaay bi sa jotaay bi bok na ci liko neexal it bok na ci liko neexal it li serigne mbacke soxna lo tambali won li serigne mohamed mbacke serigne mbacke soxna lo tambali won ta dacc ci lune ta dacc ci lune ngir tabax neegu sunu borom ngir tabax neegu sunu borom te serigne abdou fata egalé ko te serigne abdou fata mi agalé ko and ko njabotu serigne mbacke soxna lo gogou and ko njabotu serigne mbacke soxna lo gogui ak wa daru khudus gep ak wa daru khudus gep ci njital sunu serigne sunu yaakar sunu yaakar di serigne ahmadou mokhtar di serigne ahmadou mokhtar te min momit ngay yaakaram te momit nga di yaakaram juma ji ñu agalé ko tay tay muy royu kay bo xamné muy royu kay bo xamné dañ ko roy ci wajur yu tedd yoyé dañ ko roy ci wajur yu tedd yoyé tambalé cheikh mahamadou mustapha jamone cheikh mahamadou mustapha tambalé ci cheikh mahamadou mustapha tambalé ci cheikh mahamadou mustapha ak suñu mam ju bax ja ak suñu mam ju bax ja limu dacc ci jumaa touba limu dacc ci jumaa touba mu jaral len lune mu jaral len lune mu jaral len indiray bi mu jaral len indiray bi mu jaral len lune ci adina mu jaral len lune ci adina ba jumaa ji ag tay ji melni ba jumaa ji ag tay melni ba boko don set ci adina ba boko don set ci adina do ko man mengale ludul do ko meuna mengale ludul madinatul munawwara madinatul munawwara wala jacca makkatul mukarrama wala jacca makkatul mukarrama kon li roy buñu roy ci seen wajur yoyé la mune kon ñom ñi roy bi dañ ko roy rek ci seen wajur yoyé ba jumaa ji taxaw tay ba jumaa ji taxaw tay gi kon nak bo fi tewé histoire dafa fatali bopam histoire dafa fatali bopam day melni cheikh mahamadou fadal day melni cheikh mahamadou fadal mo ñew fekk fi cheikh mahamadou mustapha mo ñew fekk cheikh mahamadou mustapha mu tuddat dekk bi tur wowe mu ko tudon dakoy firndel ni lettre buñ posté won la te exina tay kon yalla nga fi yag lool te wër te gën fa yag kep ku fi mësa tok and ko njabotu mamaram gep and ko njabotu mamaram njabotu serigne touba gep kon lolou la serigne ahmadou mokhtar waxone neena lolou la serigne ahmadou mokhtar waxone nal ko jotilil dina biko serigne abdou fata joxe joxe kaddom ak kiliftefam ñun ñepp nak ñom ñepp ñu wekku ci lepp ci lo ci wax ji ñom ñepp ñu ngi ma la ci ginaaw serigne ahmadou mokhtar